bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu ñaan bii, nañu jël dog bu ci topp. rabbi as'aluka xayra ma fi haazal yawmi wa xayra ma ba'dahu wa a'uuzu bika min sharri ma fi haazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. ñaari dog yi daanaka benn la, kon mën ngeen jàpp ñaareelu ligne bi tamit. rabbi as'aluka xayran ma fi haazal yawm. xam ngeen baat yi yépp. rabbi mooy sama rabb, sama borom. as'alu maa ngi laaj. ka yow. as'alu maa ngi laaj ka yow. as'alu maa ngi laaj ka yow, maa ngi lay laaj. xayra mooy lu baax. maa ci lu nekk. lu baax ci lu nekk. fii ci haaza bii. al yawm bis. fii haazal yawm ci bis bii. wa xayra wa mooy ak. xayra mooy lu baax. maa ci lu nekk. baada ci kanam. hu moom ci kanamam, kanamu bis bi. ci arab xeetu neutre amul ngir bis. xeet bi masculin la wala féminin. yawm masculin la, kon baadahu ci kanamam. sama rabb as'aluka maa ngi lay laaj lu baax ci lu nekk ci bis bii ak lu baax ci li nekk kanamam. sama rabb maa ngi lay laaj lu baax li may teral àdduna ak àllaaxira. loolu mooy benn ci bataaxal yi fii, wala lu baax li ci àdduna bii, lu mel ni wërgu yaram, kaaraange ak xéewal, ak lu baax bu may njëriñ àllaaxira, lu mel ni julli, tari alquran ak fàttaliku yàlla. loolu yépp dina ma amal njëriñ àllaaxira. te fii am na beneen bataaxal. xayra ma baada, dañoo war a toppatoo haazal yawma, mbiru bis bi ak xalaat ëllëg. loolu lañuy laaj yàlla ba pare soog a xalaat ëllëg. laaj leen, natt leen, xalaat leen te tasaare ko. alhamdulillah. léegi beneen dog bi ci wet bi dañuy wax wa a'uuzu bika min sharri ma fi haazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. xam ngeen baat yi tamit. wa a'uuzu ak maa ngi wut kaarange. bika ci yow. min sharri ci mbon. maa ci lu nekk. fii haaza al yawm ci bis bii. wa sharri wa ak sharri ak mbon. maa ci lu nekk. ba'dahu ci kanamam. hu baatu yawm lay wax bis bii. maa ngi wut kaarange ci yow ci mbon bu nekk ci bis bii ak mbon bu nekk ci kanamam. moom mooy sama rabb maa ngi wut kaarange ci yow ci lépp lu bon lu may def lu bon ci àdduna bii, lu mel ni feebar, xalaat yu bon, xuloo ak xeex, wala lu bon buy tax ma ñàkk lu bari àllaaxira, lu mel ni fàtte sama jaamu yàlla, def ay bàkkaar ak bañ a déggal yàlla. jàngat ak jàpp. am na ñaari dog yu nuroo. ñoo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala. rabbi as'aluka xayra ma fi haazal yawmi wa xayra ma ba'dahu. ci beneen boor wa a'uuzu bika min sharri ma fi haazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. alhamdulillah. nañu jël dog bu mujj bi ci zikr bii. rabbi a'uuzu bika min al kasal wa suu'il kibar. rabbi a'uuzu bika min azabin fi nnaar wa azabin fil qabri. dog bi benn la ak ñaan bu ñuy def ngoon si. kon dinañu ko jàngaat ci beneen vidéo bii ñëw incha allah. ñëw leen xool understandquran.com ngir sunuy cours si jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wasalaamu aleykum.